Salaam sama waa communauté ziar naa leen bu baax ay ngi si jàmm suñu vidéo tey bi ñu wax ci lan ngay def ba am laissez-passer dëkk bii di Maroc wala autorisation de sortie te bu leen fàtte abonné partager te j'aime. Laissez-passer wala autorisation de sortie kan moo ko soxla wala kan moo ko war a am mooy ki nga xam ne dafa nekk biir Maroc dépassé les 90 jours mooy 3 mois yi te amul carte séjour moom moo ko soxla maanaam ku nekk ci situation irrégulière kooku noonu ki nekk situation irrégulière boobu noonu moom moo soxla laissez-passer. ki nga xam ne dafa dépassé 3 mois yi te amul carte séjour mu bëgg laissez-passer ni mu war a def mooy dafa am ñaari façon dépôt yu mu war a def pour am ko. bi si njëkk mooy bi ngay dépôt au niveau de consulaire, beneen bi si des mi ngi koy defee police. au niveau de consulaire nag ñi ko war a dépôt mooy ñi nga xamante ne dañu fay yàgg yenn yàgg yi xaw dañuy def am benn durée te amuñu contrat de bail, kooku dafa war a dem consulat. te buy dem consulat nag li la war a yóbbu sa photocopie passeport ak sa réservation billet. te dépôt bi nag boo koy def nga def ko 15 jours avant. lu ci am solo la trop ndax li am solo mooy consulat mënul joxe laissez-passer wala autorisation de sortie, moom intermédiaire la. autorité frontières yi ñoom ñooy délivrer laissez-passer bi. consulat bi dafa nekk intermédiaire sa diggante yow ak autorité marocain yi. encore une fois consulat du joxe laissez-passer, rôle intermédiaire lay joué. ki nga xamante nag am na contrat de bail te mu nekk ci situation d'urgence mën naa dem déposer directement police. kooku papier yi lay soxla, mais papier da nga koy légaliser. bi si njëkk mooy contrat de bail, da ngay dem légaliser ko. boobu nag dafay soxla ci nga boo koy déposé nga déposé ko ci commune bi nga dëkk fi contrat de bail bi nekk. ki nga xamante nag matalul 90 jours yi 3 mois yi te mu bëgg a déposé laissez-passer maanaam dafa am problème judiciaire, kooku au niveau du consulat lay dem ñu defaral ko laissez-passer. bu fekkee koo xam ne mineur la nag majeuragul, kooku autorisation parentale lay soxla. papa ji moo ko war a bindal autorisation parentale te bu koy bind au niveau du consulat la koy bindee. bu fekkee papam dafa gaañu nag certificat de décès bi lay soxla. su boobaa yaay ji mooy jouer rôle papa ji. merci beaucoup sama gars yi loolu la ñu indi loon ci vidéo bi.